bokuy football bi mag wax na ci ndaw wax ci gor wax ci jigen wax ci kilifa wax ci kuñ jilif wax ci ta fek liñ ci wax amul ben ndariñ football bi bokuy li tax mané nañ ko waxtané ba ci jëk moy Serigne Touba aram aramal nako fi Touba ben ñaaral bi football bi sa buñ cey jëm dinañ jël ci alalé sénégalais yépp jël ci alalé mourid yi nga xamné dañ koy téré sénou dëkk karahan aw bu len neexit bu len naqaré def ko ci football bi ren biñuy dem ñaari milliards lañ wax ni yobal nañ ko ci xaliss kenn ku nekk ci ñu demone ñaar fukk ak ñatt kenn ku nekk neeg ba ngay fanan dé yann dañ la ci fayal juroom ben fukk jundi bis bu sat ki ñu wax ne mo len don tagat ñaari at yim fi def jox nañ ko juroomi témeri millions té mon ñom day señ bi bokk yi saasu joté dañ ci wone ñak ñom gu mur seuk ñak ñom gu mur seuk ña fay dajé ñepp ñu ci gën luñ nek ñu ci gën fuñ dëkk ñu ci gën luñu lek ñom lañ ci gëna digg lu gëna bari ba nopi ñu bayyi ci rew mi ay ñaan kat yo xamne amna ci ñoo xamne buñ talé ne ya allah ya rab man na nang waye dedet dañ na lol du pass pass bu wër ya rab du pass pass bu wër waye xaliss biñuy gënël ñoo ñay difa dem walu jabar kat da ci am wal ak jabar nangami million lay jël jox ko jabar yi suñu démé nak doy lolé len jabar bay wax bo defo gisané kat yi té mo né équipe bi ak li ëpp ci ñi nga xamné ñoko yor ay judit lañ mën nañu doon sax ay mourid ñi fi bal am mourid ay mourid waye nañ dal ñaan mu nangu légui mom nekkatu ci loxoy yi gëm yalla nekkatu ci loxoy jaama ko to yalla yi nekkatu ci ya rab yu jeex waye faaw ngi dem ci ko xamne bala ñoo dem ba xam dañuy dana ba xam deet dañuy dem ca mom ne ko numuy deme mu xol xol ne dana bax de koko yi bam ko dalé wax ak légui man ko tamlé won wax ci ben nawet bo xamne fi la fekkone Alhaji Baro mu ne ndox du am Alhaji Baro ne ah man ndox mi ñima gis man jaxal na mo su fekke du am bo batay bala ñoo dem fenn wala ñu def dal dañuy dem nako waw légui dal dañoo bëgg nga wax ci ba xam dana ba xam deet mu ne day bax ndax ño waxatu tak ñom waye khalis bi mu yor moy wax ak ñom legi khalis bi ko jox moy wax khalisay wax khalisay wax wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi khalis bi nan ay waji dimbalena bu len ma jox bu len ma duggal ci loxoy ab jabar kat dem len seet jangale ko alquran dem len seet jami ko tob yalla dem len seet jangale ko khassidi ngeen jox mako waye bokk yi sa bu teureele limi teureel nga dana bax ñu dem mu gëna bon mu dem ñu gëna bon mu dem mu gëna bon mu dem ñu gëna bon amna ci sax ño xamne né lañ woon man dégg na ko sama nop mu né su fekké demu ñu jël ndam la mom xacc na ci nangam ak nangam dem nekkon ndax liñ yor kenn yoruko waye nak su fekké dañuy dem né yalla nañ ko bayyi fi sénégal mu xaar ñu fi fofu ñu dem mom yalla nekku fu mom ay jabar fa nek lolu itam dakk ji amna lu mu ci wara wax gënaaw sëriñ bi neena won deet deet lay doon ba faaw amna aljuma jo xamne 2002 ci la France gagné won Sénégal sëriñ Salihou Mbacké radiyallahu anhu degg ciowli ci yor yor bi né ana lu xew ba dëkk bi xumbe ni ñu ne ko gono yi woné seen mbékté day la mu ne mbékté ma mbéktém lu mu mu ne xana ñu ne ko xana sant señ bi rek mu ne cial at moma bis bobé di aljuma jumaa toba ji wét na lool ak ñi ci daan julli ci ndax dëkk bo dem ndaw ya ñu ci gëna bari ta ndaw ya bisub karok dañu téloona yewu lool dagg seen nelaw ben ba jongante ba jexé am nañ ndam lañ bëggoon talatuñ julli ci aljuma waye ñu wër mbaddi di fecc ak fet waye amna yor yor bo xamne yit yalla mo yabal mbokum julit turki kéro ken añut
waye yalla mo yabal suñu bokkum julit ne demal wanal ma ñe aw yoon duma len bolé ko biyeufur duma len bolé ak am nasara duma len bolé ko jehud waye seen bokkum julit la len di bolé ñu bolé ñok wa turki ko ci gis am seug am sigi lagal mo xamne man na ub lamb sawar lol kuñ ci weng da ngay bari ngoy dem di lek yap xar di nan saw mu dagan lol ñu nan ataya ak kafe bu nopi tuddi yalla fuñ toll waye ñu jël li ñoo xamne sénégalais bo xamne munta wax ben ci yi sénégalais yi wax tuwab rek mi ñu jël bar ak tuwab na tagatal ma ñi té tuwab mo leen gañé won mom leen gañé won daw mo leen toroxalon bobé ñoo xamne xamuñu kuñ ci laaj né ko bo xeyé lo jëk def da non délai 5h du matin suma yawo beusel mo jël suma café dana daw suma ñëwé ndé ki dem entraîner ci tuddu fi julli té ab julli lay doon tuddu fi julli fenn yoon ak japp su an joté tous bara jot ñu nako digënté midi ak après midi lay def mu né suma jëlé suma déjeuner ba paré après déjeuner damaay dem jël suma colat xomu colat la xoma liñu tak ci buñu lekké ba nopi dem geste tudul fenn julli tous bara bu kassir joté bam geste ba nopi geste moy dalu nelaw tuti wala tel tuti bu 5h joté ba nga xamné julli tak son jotna bu ne teul ci ay nalaw dem selmu salat ay yerem dem entraîner ji wat tudul fenn julli tous bara takusan bala fa joge julli timis wessu bu ñewé bu défé limi tax ba nopi bala lire journal yi bay xol ay emailam da jot ñu fay lamp yi mu télé wat bëbër sét kañ lay julli wayé bañu yalla naré dimbalé daf ñu bëlé suñu bëkk julli turki lañu yonné dañu jaar ci kaw ay yéfer di jall rek mu noy lool ndax amna ci ko xamné sa bu ma san def dara day gënné farab señtu wa diko titéro wayé señtu wa jëppi ko lool ndax mam cheikh anta masna am aw fasu course ñu ne ko fasu nar bo xamne ab yahoud la mo dekk sa fasu wa mu ne lol serigne mag bi du ko setal sama waji du ko setal ñu ne ko ma ngay tebal fasam mo de manam diko dawal xel yu ndaw muy tepp ay ñak di tepp ay deg yu ndaw di tepp ay garab yu ndaw ndax bëgg mu sawar mu ne bayina sama fasu ak serigne bi ci fasu nar bi ca ngon jot bañ julatis bonap ñu yobbu won fasfa delu ci kenn ko nek seug mu na lu xew ñu ne ko ay la yewen mu ne dedet xamone naane sama waji duma set du setan ay taxaan ci mo neef dawal course lu dagan la waye lan ko jappé moy buñuy course duñ jul tusba duñ jul takusan mu dañu ba jul timis wala man nañ ko julé gudé julé lool té Serigne Touba mo waxane lepp lo xamne dañ makoy fagul buñ ci faté waxtu buñ ko bolé ci lima mom momumako waye lan ko jappé moy buñuy course duñ jul tusba duñ jul takusan mu dañu ba jul timis wala man nañ ko julé gudé julé lool té Serigne Touba mo waxane lepp lo xamne dañ makoy fagul buñ ci faté waxtu buñ ko bolé ci lima mom momumako kon su fekke dañu bëgg tankal nit ñi ci football bi at mu jot ñu jël ci xaalisu mouride yek tijani yek khadir yek layen yek ñepp def ci ta bëgguñ ko ta duñu leen ci neexal te ku ci yaq ku ci defar lañ ci yamale neenañ mënuñu fay jël ñi yaq ku fi muñu jël ñi yaq nak buñuy lim ñi yaq mëno ca gennale su ko defé kon julit yi war nañ ca bayyi xel nañ ci bayyi xel nak man ra aminkum munkar munkaran fal yughayyirhu bi yadi graw eta bi am dal na munuñu fay jël ñi yaq fa in lam yastati' fa bi lisan ñu reetat ko fa in lam yastati' fa bi khalb moy su football amatay ki talabi ben mourid bañ ko setan baña tag sa liggey diko setané ci kersa rek nga ci jëlé baña tal sa courant di fay courant bari di baña uppi sa kër sacc di dugg na amna dekk yo xamne ben tele mo fi am ñepp sa lo fa buñu dem sacc la fa nekkon yobale ko leg ñu bëgg genn ci mbedd mi kuñu tassal mu jaay chaaf sax
ñu sif taf la sanni ko duñ ko yeyay way dañ koy sanni sude jaay pain au lait ñu jël ko deggaté ko ndax mbekté lolu juma amna lam ci wax waye ku ne ci kërëm té am courant bu mi taal sañ na coupé courant yi bañ ko fa sétané mu tej kër ga denc ci abem kenn baña genn sétané ko fenn ndax ñi leen di top sa su nek yëkëti ay wak rek lañu man o rek lañu ngay dégg ndax ñak jom sénégalais bo xam do lek ciéré do lek laax do lek ñalan do lek laaxu taxar do nan ci nda kok fi mu jël doole motax sa buñu tassek africain yi nga xamné buñu nan ay wattu lañu yor di lek ay di lek pat iñam ak mbokk lañuy bolé ak sepp def ci kanja ak diouk tir motax luñuy xëccu ci wax mom ñun mën nañu gañ Sénégal mën na gañ lepp lu xana dañuy wax rek wala dañ koy bind mu neex jang bé bo nga wo Sénégal yaay gañ bé bo nga faral waye lepp lo xam dañ koy xëccu ci jom ak ñak ta katan diko def bé bo nga baye Sénégal day ñak ya rasulullah.